ken ragal gatchi nga lam jamba mu dess ci war wa jamba ji def ko doon ci ay mamam ku set fi mu juddo ak mamam yi mu am li ni bëgg buñ ko visé dañuy dem ba jeex ñepp ko joxogn dal di bakkando jambaram mbaxam yarakte ginama fatuma tanyang madame ba bi le jambaram dem na sax bay feñ ci taxawayam ndax jigen ju mat sekk la amé xéssa yu naaju beut ngir feñ ay melaxu bëñam yu wéx dal ngay ñëk seen boko ne jak madame ba ci fanwéri at ak ñent la ko yalla def kilifa ci conseil économique social et environnemental ndax mo fay directrice des ressources humaines wajuram bu gor dib gendarme bu retraité ne xolam sedd na bu baax sibilé domam malal ñaan la yuyo dama gëna japp ci mom xalé bu yaru la bu fonk ci ay wajuram fonk tamit ay mbokam mom mo suñu taw bu jigen depuis bu mu nekké xalé ba légui dal gëssuñu ci mom lo xamné dal nakar sama xol sedd na ci mom sigalunu dal ci lu bari tamit mu nekkon xalé bo xamné dafa fonkon jangam dal fonkon na jangam ba nga xamné dal yenn bëgg bëgg aduna sax ki ko won dafa simple on dal té son loñu ci dara son loñu ci ay habillement lepp lo xamné dal lu jëblu ci jang dal loñu laaj s'habiller correctement fatou ki ne diouf moy wajuram bu jigen jom ful fayda bokku na ci lu bi le chef de poste de santé bu pikine ikotaf nawe bi le tawam bu jigen xalé bu fonk bopom fonk ñu aussi man ak papam kuma noppalon aussi la nek won xalé bo xamanteni daf ma sonaloon financièrement bu xeyé lu mako jox rek doylo nako et puis nek na xalé bo xamni ku sympa la wol ci solinam ci façon de faire ci gem gem mu jangam ci amone positive vision ci njangam dal ku amone jom la ci limu don def ko beggul limu don def la no way neté pas calme nak amone na ay fémam mo yengutu won na mais yengutu bi yépp ci ñangam mais tamit soblu won xamone fi mi tek tankam dal parce que man non la éduquer sama dom teku amone yar la tamit vraiment non la ko yar ci dal mangi tuddu monsieur Joseph Gomis directeur groupe scolaire Cœur Mère Teresa fi cité millionnaire Grand Yoff way nak bala ma ubi sama école ci 2000 ndikuna jangale école Saint Paul bu Grand Yoff école paroissiale ci ay loxom la Fatuma Tanyang ba amé entrée en 6e élève bu xaragnon lol la bi le jangale kat di CD ci bi le ndongo dara ma Fatuma Tanyang ba koku dal vraiment ci tubab dañi nan de me def surprise agréable parce que Fatuma ta be mo amé entrée en 6e sama loxo ci la ko gëja gis ba renji 2015 ci kermesu paroisse Saint Paul bi ko tan mu don marraine mu ñew ci cérémonie ba be legi man xamewumako bañ defé cérémonie ba paré discours ba paré ñuy def visite stand mu daldi ma jégi mu ne ma monsieur Gomis yang may xamé mba wayen bam ko xolé nak mu ne jakk rek kanam gi fatali mu dara dal mané ko mbadu Fatuma Tanya mu ne man mi la mané ko fatou a ci deug nak contane na dafa présenté wax ma fumuy liggé légui lolou neex ma lol kon nak wax ci fatou lu bari la parce que fatou ba mu nekay xalé di jang école élémentaire ku mënon jang la parce que jangal na ko semde fatou ba mu duggé classe du def dara lu dul deglu ak liggé waye nak itam bu génné di nga gis né mu ngi fo ak ay moromam dafa ubé ko lolou la japp ci fat une femme leader wala jigen ñu jugum bopam moy tour ñi koy dakantale ya aydam beng madame kend kenn la ci xaritu madame ba sama laaje lan la xam ci mom question bi dina ma neex torop parce que mbax la ko xamal yaatu la ko xamal gem bopam la ko xamal xam moy kan la ko xamal jigen la jo xamanteni jigen juma naw la man jigen juma jange ci mom lu bari ci aduna ci politique ci social ci gëm bopam ci dima xam lo may kan sa su nek dima ñëmé lo tamit ful la fayda gëm bopam côté bobu surtout dafa am ambition bu nek ci mom mu gëm ko fasiyena fa yegg lu mu xamni li ligéyam la mu def ci ful lo def ci fayda am taxaw ci temb lu muy nek lu nek daf koy ñott bu ci taxawé taxaw na ci Mahamadou Moustapha Niang ak Fatuma Tanyang ba ñoo fo wando magandoa lu mu ko xamal moy bu jappé nit te yi nako be fawa dafa nek ko xamni dafa sincère et puis ko xamni dafa loyal sa ay anando demb bo amé wala nga changer situation comme mom essay ni kilifa la kon ñoñu da ngi leen am noy la ni wan ba paré ñu bay la quoi té lolu fekk ko ci mom bu xasse ba xam la japp na la c'est pour la vie manam ba au delà de mu nek ben ami d'enfance légui dafa amat ben type de relation bu ñam femme politique la donc c'est une femme d'esprit c'est une femme de cœur ku d'une grande générosité dafa yaatu elle est accessible et puis elle est naturelle boko gisé tay li ngay ñëk remarquer ci mom moy sa spontanéité quelque part dam koy togn nan ko américaine nga dikando yi itam kenn demul ñu dess adjandé maguette sow li lay sédel
Fatoumata Niang Bah lay Fatou nak nek xalé bu bax juddou fo mu wara juddou mako juddulu mako yar ba mu day ni mu day ni xalé la bo xamne xalé bu bax la xalé bu xam ay param la jappale len soutenir len dimbali len ba man mi nga xamne may marénam sax daf ma ci bolé ndax joxna ma cieur joxna ma sama keud yaayam ndax la nuru ndax dom ja nday ja kuñ ko wax nga mer sa yaay mo baxul waye yaayam baxna momit baxna daño bokk yaayam ligé mu tek ñu nak sunu place jox ñu sunu geud xalé bu bax la madame ba ku téla xam lu mu bëgg la gina bu mu xaré tanku tubé yam bi ami lidia sey baccalauréat ci la outil tugal ngir woyal jangam dooré ko dakaru new york jaaré ko ci france fatoumata niang ba tay wutu ben yon ci outum xam xam ma fonkon jangam ba am bagam mo neñu dal dafa bëgg dem jangé à l'extérieur ma xamné ki amna ci mom yaakar motax ma gënon sawar ma nga yaayam bayiko mu dem jangé extérieur parce xamna dal su ko yalla jappalé rek dina mëna réussir ki dal nima ko gis ak nima ko yaré ni wolu nako bayima dem bitum réew jangé bu mu démé jangé aussi wax dëgg yalla à chaque année ay kilifa yu jogé France dal vraiment ñeu duñu sédal ci mom sédal bu rafet gën ñu encourager ci mom wa mom pédé ju ko sédal lu rafet dal di wax né sa dom bi dal vraiment amna yarté fonkonomi dal Fatoumata Niang dal di paré jangam ñi bissi ataki li jassa yudul jeex ci atum 2009 fi ci Sénégal bokku na ci diplôme d'études universitaires générales deug ci walum administration économique et sociale ci université bu Montpellier 1 fallé ci France taxi itam licence en gestion des entreprises master 1 en gestion des ressources humaines master 2 en sciences des organisations et des institutions ci université bu Montpellier 3 nek itam doctorante ci université bu Montpellier 1 ak yenen te di ci kaw bi li xam xam ëpp na def si la jël dogal fasiyene duggal ay yo xam ci suqalim rewmiya mu daldi sobu ci politique taxawal parti bu ñu wax UDSR Union pour le développement du Sénégal renouveau fasiyene dox ci lu ñu wax politique de développement ñun digeen ñi nekk ci yop yep santax gëreem warna madame Badé bu dul wona ñom du baax yaayam xawon na ci jaxlé tuti ndax no politique di doxé fi ci Sénégal vision bi mu am ni ci politique peut-être mu nani dafa nekkone ci mom mais ça passait inaperçu mais man en tant que maman je la surveillais de près mais je savais que ni subiser dara pala mo am jam da fay aboutir à ce point mais que ça soit positif ci mu nek ci lu bax tamit nak parce que xamulumako ay duga genni ni xawal na jaxle touti nak parce que en tant que mère politique bima gis ni mi doxé ni ci Sénégal bi dama xawa ragal ci politique bi dal parce que dama koy wax nako ah Fatima maniko politique du Sénégal bokul ak politique Europe de mais comme c'est sa vision bëgg bëggam la douté dama ko ci bayyi mais ma diko ñaax di waxtaan ak mom ndax dom ak ndey complice la wara doon té je pense que my premier conseil papam aussi da koy conseiller mais aussi da koy tek ci yoon té ko xamlo ni adina yar mo lay may lepp ak dal Monsieur Gomis, en tant que maître, ndax tay Fatou comme ni ngui koy wowe bet na la ci nu mu duggé ci politique xawna ma bet na mais waruma bet ndax té néna la Fatou su nekké classe ligué rek la xam jang rek la xam way nak su daan génn récréation groupe bu nek nga gis ko fa dafa ubé ko won alors su démé ba tay mu tollu fa mu tollu duggal bopam ci politique banam man na wax ni luma jaxal la way nak jaxaluma lolou parce que dama sentouan ci mom xalé bo xamanteni bi bu ëllëgé dina defal ki réewam dara xam nga bo yoré ses dom de ngeen di sét way mëno xam ndax ki dina don li ba paré way nak légui légui nga gis ko ba mu nekké ndaw mais Fatou suma xolé activité am ci biti classe manam su nekul classe nga gis muy jëflanté ak moromam nga xamné ki mën na dem ba ag fa mu ag tay madame kend njital jigenu UDSR di feussal lu mu gëna nawé madame bah sincérité moma gëna marqué ci mom ak yaatu def ñepp muy bopam ku ñew mu yaatal la lool moma gëna marqué ci mom ak di déglu nit ñi tamit di dégg tamit buñ ko waxé lool moma gëna marqué ci mom en même temps dérul lek di accaparer dafa am esprit bo xamanteni dafay tiji ñepp bok xébul ben xalat ba para day seg machallah xélam matina té day déglu lima convaincre ci mom dal bama and ak mom ci mom la ci lumu gëm la luma gëmal la luma wal la tamit domi adama matul ku am ay qualité am na fu ay défaut di nelawé ci say jikko li la yay xamal domam avant bimi néké xalé da doon énervé vite mais actuellement j'ai vu que elle a une maturité bo xamanténi elle a changé de comportement sur ce point
ndaxte nit lama koy wax toujours nako boko xawé mer do egg fi nga bëgga egg il faut nga dal ay dem beng yow nak lima koy wax mu baye ko rek te mi ngi koy baye sax moy xëx xëx jéggi jéggi rek am ben xëx xëx japp baña baye te mi ngi koy baye nank nank deugër na bop touti mais day dégglu lu mu ngank nak mën na baña dañ mais day dégglu ba nga xamanteni boko convaincre da fay nank defo moy elle déterminée du mu japp du ko baye lolu moy ci nit ku bax xam nga nit su fekke bëgg nga lu bax nga viser ko xex ba ex ci lolu moy jambar jambar ji def ko doon ci ay mamam ku set fi mu juddo ak mamam yi mu am li ñu bëgg buñ ko viser dañuy dem ba jeex ci katanu yalla fatoumata ñang ba yalla def nako kilifa te ci rew mi ci ay ndombol tank yu mu ko dënk loy dënk joseph gomis sabile elef ba won mang koy ñëkke gëram rek xam nga bëpp citoyen fo nga xalaat duggal sa loxo ci luy tabax sa rew luy jëmele sa rew kanam te lolu la fatou di def legi kon mang koy ñaanal parce que sama dom la waxona la ko ci souf ni fatou difa xaritou nak sama dom bi nek tay orom kon sama dom la te mang koy ñaanal te diko gëreum mu continuer ci limu def ndax tay dañu soxla ay jigen yu melni mom damay faral di ne sama morom yi jangale kat la waye nak jigen la mu yor ci bopam mo sut le gor yor bu deme ba jigen bëgg taxaw ligel rewum dama yaakar ni jappale ko rek diko ci ñaanal ba mu jëm kanam bepp jangale kat sunu alal moy nga dem ba bes soxla dara ci ben service nga dékula nan ak ki moma jangalon di nga contane ba kon nak contane na trop ci fat contane na trop ci fat en tant que père nak dina ko yedd mu gëna am comportement buñ ko xamalon moy yar respecter fonk dal ligéyam tek ci tankam da ci yoonu jup am yar ci kalamam am yar ci jëfinam di liggéey lu set du duggal ci loxom ci lu set aussi te di wax nit ñi deug di ko toplo aussi ay kilifam politique mom xamna man xamna kima ko denk surtout ko topé du daanu te du rus accessibilité bu mu nekké ni woko téléphone jot ko du taylé du batélé lolou naka gëna yok ci lama amé ci lay amé sama morom domou grand yof yépp ñen jappalé manam ba sen dom la amna ay ambition pour grand yof na gënu pouss mu dem ci kanam gëm nañ ko xam nañ moy kan li nga xamne mom ngeen ko defal yalla nek ci layam ci barke sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu may ko loxo bu baaxa baaxa ba madam ba